ngeen jëf ndigal li nga xamante ni kii di Serigne Mouhamadunil Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides joxe woon na ko niki alxamesu tey bii muy jàngam alxuraan ci dëkk bu sell bi di Touba jumaay ji ak daara yi ak sax ba ci biti Touba ci réewu Sénégal mu mel ni ndigal li dem na ba sax far génn réewu Sénégal ci fàttali moom Serigne Mouhamadunil Mountakha Mbacké dafa jaarle woon ci Serigne Xabbaan Mbacké Falilou mi nga xamante ni moom la Serigne Mountakha dénk lépp lu jëm ci mbiru daara ak jàng alxuraan fii ci dëkk bu sell bi di Touba mu sàkk woon moom Serigne Mouhamadou Mountakha joxoon ko ndigal ngir ñu yaatal njàngam alxuraan ci jumaa yi Touba ak it daara yi ak bépp bërëb boo xamante ni bërëbu jaamukaay yàlla bu mën a jàng alxuraan ni ki tey jii alxames bi. waaye itam moom Serigne Mouhamadou Mountakha sàkku ak réew mi ku ko man ngir rek ñaan yàlla jàmm ci dëkk bi ak réew mi. ak it àdduna bi yëpp waaye nawet bi nga xamante ni moom mooy ñëw mu nekk nawet boo xamante ni nawet bu bari lay doon te barkeel te ànd ak jàmm ak salaam moom Serigne Mouhamadou Mountakha ni ñu ko waxee nag li nga xamante ni la ko diglee woon muy alxames bi tey yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci atum wala ñaar fukki fan ak juróom ci weeru diggi tabaski atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yemoo ak fukki fan ak juróom ci weeru juin atum 2023. niñ ko waxee moom Serigne Mouhamadou Mountakha ginnaaw bi nga xamante ni digle na ko niki noonee niki tey jii gis nan ni kat fu bari ci réew mu Sénégal Touba ak li ko wër ba daj kàpp réewu Sénégal gis nan ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi taxawee ko ba mu mat sëkk mi ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha loolu di jàng alquran waaye itam dem ba génn sax li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal fépp ñu ngi fay amal li nga xamante ni moom mooy njàngum alquran bi nga xamante ni moom la Serigne bi digle ci loolee ñenn ci taalibe yi xëy nañ rek dal di koy tàmbali am ñoo xamante ni sax dañuy koy gontoo mu nekkit lu am solo di ñaan yàlla nangu lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fa li nga xamante ni moom la ci sëriñ bi yéene ba waral mu dal di koy digle yàlla dëppalenu ak moom jërë ngeen jëf